am lu ma bëggoon expliquer rek vite fait par rapport ak caution bi et tout kon ni ma ko waxee sànq ñun amuñu caution bi ni ñuy collecté borom xaalis ibi nañ benn cagnotte kenn moomul Sénégal kenn moomul Sénégal cagnotte ku am sa yéene bul xeeb dara ibi nañ cagnotte bi nañ ko lancé ci page yëpp ci page Abdou Karim Gueye Facebook ci WhatsApp yi ci fépp ku ci jot nga partagé ko sa morom lu nit am nga def ko si pour ñu suñu caution day lew askan wi moo ko ci def lii ay carte de membre la dafa am carte de membre bu 10 000 am carte de membre bu 1000 francs am carte de membre bu 100 000 pour ñu participer si ñun parce que datu caution bi dafa gàtt trop bu ñu askan bi falee jàppale ñu ñoo xam ne askan yi bëgg nañu ko def ñu ànd ak ñoom dem ci parlement bi bu ñu askan bi falul ñu sant yàlla parce que li neex ci xeexal yàlla liggéeyal diine xamal la mooy yàlla laaju kenn résultat problème yaa ngi commencé ci bi homme politique bi wala nit ki bëgg a falu jàppee ni automatiquement dafa war a nekk député foofu lay bàyyee ay principe te yàlla ñu ci yàlla musal da nga koy nekk war nga ko nekk nga ko yàlla moo ko namm nekkoo ko tu continues ton combat Sénégal du tukki ñu yeggali suñuy xeex il faut ñu am principe yooyu noonu parce que li tax ñëpp di bàyyi conception wu xeex bi ak ngëm-ngëm bi mooy il faut ma nekk député il faut non mais en réalité luy député bu fekkee ni mënoo fa dem tey man par exemple xam ngeen ni moos am na fu ma doon dem dañ may jël teg ma si liste yi foofu te dama fay nekk député vite fait mais samay principe moom may loolu man diine laay xeexal te mënu ma damaa bëgg ku ma wax ma wax la man damaa bëgg ku ma wax ma wax la te am na fa boo fa demee bu ñu waxee danaan dama du ma ne ma am samay principe di xeexal diine am sama ngëm-ngëm am fu ma ko teg am yaakaar ni war na mën a jëriñ Sénégal dañ dëggal suñu bopp suñu diine bi ñu gëm li ñu jàng ci mag ñi li ñu jàng ci Serigne Touba Baye Niass Alaaji Malick ñu dugal ko ci parlement bi ñu defar Sénégal Sénégal la ngi yàqu Sénégal la ngi yàqu xool leen télé yi xool leen góor jigéen ni ñu mel ci dëkk bi réseaux sociaux yi ay góor jigéen kese la Sénégal la ngi yàqu te amul kenn koo xam ni def na la problème parce que bu ngeen yaakaaree ni tey lii xew ci télé bi amul accès ci sa éducation bi nga yar sa doom yaa ngi dem bàyyi ko mu ngi seetaan télé mënoo ko contrôler. God have mercy upon us. c'est encore Karim waxal ndànk Karim waxal ak askan bi ndànk Karim dangaa soxla di laaj waxal ndànk Karim lan moo tax ngay jàkkaarloo askan bi di ñu yooxu di ñu gëdd di ñu saaga di yaa asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di jaar di leen bégee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné di like vidéo yi dee leen like sama gars yi dee leen like Karim lan mooy sa problème lan moo tax Karim booy wax ak askan bi doo jàkkaarloo ñun wax ak ñun civilisement correctement personnellement jubement yaruma lan moo tax chaque jour boo jàkkaarloo ñun di ñu yooxu di ñu gëdd di ñu maltraité di ñu saaga di ñu xas di ñu def lu la neex lu tax loolu yow benn dangaa bëgg a nekk député askan bi ñoom ñoo la war a def député ginnaaw yàlla mais doo wax ak ñoom ndànk sax nga laaj leen seen baat yow beneen bi si topp yoroo 15 millions yooyu yóbbu ngay yalwaan doo def ndànk encore Karim il faut nga neex deret Karim lan moo la neex ci opposé wu yow doo nitu pouvoir yow nit koo xam ne fu ñu la fekk yaa ngi opposé wu man de Karim wax dëgg yàlla man de Karim jaaxal nga ma yow Karim nit koo xam ne dangaa ànd ak moom di xeex ba dara dul dara ngay xeex di xeex ba mu jot ci pouvoir en moyen de 3 mois yow dangaa teel a ànd ak dangaa teel a opposé wu parce que yow ci ñi njëkk opposé wu ci nga bokk nga commencé waat jàkkaarloo ñoom fas yéene gatsa ak ñoom 3 mois xaw ma 2 mois commencé waat nga jàkkaarloo gaay commencé waat opposé wu yow nit ki nan nga koy xeexalee ci ay 5 ans mu jot nguur ci 2 mois nga commencé waat opposé wu ak moom yow tamit na Karim man de Karim wax dëgg yàlla jaaxal nga ma yow bu dul dara sax même bu dee si 6 mois yi 6 mois ku ñu fal 5 ans mu def 6 mois nga commencé opposé wu te yow opposé woo ci 6 mois 2 mois laa la wax dañoo falu 2 mois après nga commencé opposé wu Karim à la fin yow lan mooy sa problème maanaam yow nitu opposant nga yow li dala sa xel mooy nga nekk ci opposition bi yow gëm naa ne bis boo falu woon nekk président de la république boo xëyee suba da ngay wàcc ci mbedd mi di marche. yow looy wax ni. yow kii ànd nga ak moom xeex nga
ba ñu teg réew mi ci loxoom est-ce que doo jéem a ànd ak moom tamit pour ngeen defar réew mi mais moom déedéet moom buggul farak état buggul ànd ak nguur buggul nekk pouvoir man Karim seen kër laa bëgg a xam quoi moom nan lay dundee ci gàlle bi quoi moom non Karim metti nga Karim ni ngay dundee nii soo ay yàlla sala man de wax dëgg yàlla bëggoon naa laa jega tuuti waxtaan ak yow nag mënoon ngaa jéem a changer rek ni nga mel vraiment yow nit koo xam doo bég doo kontaan mukk yow doo ànd ak état mukk fi mu toll nii kenn xamul ko àndal nee nga peuple bi ngay àndal peuple bi nga mais léegi lan ngay xeex lan instant bi yow Karim lan ngay xeex quoi lan mooy sa problème carrément bu ñu waxee nga ne diine nii ne yow doo nitu diine doo réglé yow Karim xamante na ñëw tamit nag doo nitu diine doo nitu diine di daa dëggal fi rek naa da ngay xeexal diine dara nga xamul ci diine xamoo aba jadda xamoo ko man nag li la may fit nga bëgg a taxaw mbubboo diine ji nga ne nitu di Karim sa life xat na yow yaay xat life dëgg yow gëm naa ne boo nekkoon président da ngay wàcc ci mbedd mi di mars dañ lay fal tey suba nga wàcc mars man loolu moom xam naa ko moom yow moom vraiment sa affaire métti na trop life bu xat ngay dund life bu tar sax yow maanaam yow bëggoo far fi jaamu nekk yow yaa bëgg toujours yow ngay nekk di en face ak la pouvoir quoi yàlla baax na ko yàlla baax na sa soppi ko moom aw ma ci benn yaakaar nag moom mais wax dëgg yàlla nag moom nii nga ñu bëgg a laajee suñu baat Karim mënuñu la ko jox de waaw mënuñu laa joxee nii parce que yow yow neexoo deret yow da ngay jàkkaarloo ñun di ñu laaj di ñu forcer di ñu yuuxu même cagnotte bi sax da ñuy yuuxu di ñu forcer di ñu gëdd di ñu matt Karim soppi sa jikko ji waay sa jikko ji neexuma de. déedéet. non dañuy waxtaan rek. c'est-à-dire est-ce que mos nga gis benn yoon fu mu toogee wax matadi. moom déedéet. wax doyee di. est-ce que mos nga gis fu mu toogee di wax te waxul intérêt Sénégal dañuy waxtaan rek quoi man mosuma gis Ousmane Sonko fu mu toogee di wax détail wala doyee di xëy na bii sax la te bii sax li ko waral mooy dafa taxaw expliquer par rapport ak ñi nga xam dañuy lëri nit ñi quoi te loolu moom peut-être opinion personnelle te man ñun wax nañ ko ni loolu mënoon naa ñàkk parce que xaaruñ si moom loolu mais nit la mais man mënuma jël ay nit yoo xam ne xaw ma leen yuy laaxut ci ginnaaw machine ma leen di juger ak personnalité bu mel ni Ousmane Sonko du ma ko def lu jug ñu attaqué ko daa bañ sëriñ si dafa def lii dafa parce que c'est normal parce que dafa nekk président officieusement quoi nekk gu officiellement mais moo fi nekk moo tax il faut mu am opposition. parce que mais gars yi dañu jàpp ne jeunes yooyu Ousmane Sonko mu la ñuy liggéeyal. non loolu laa lay wax xam nga lu tax ñu koy jàpp parce que ñoom ñi nekk ci politique dañoo yàq politique bi avant dañu am seen i nit yoo xam dañu leen di fay pour ñuy saaga am seen i nit yu topp ay nit di saaga am ay nit ku wax si Macky Sall ñu attaqué la parce que dafa am yaakaar bu ñu ciy am pour régler seen ndékki ak seen dépense ak seen jàngu doom loolu la moo tax bu ñu gisee nit koo xam ne ñëpp ko bëgg te joxewul ci Ousmane Sonko joxewul juróomi dërëm ndax amu ko amul lu mu joxe wax na ko ba mu leer amul 1 franc yu mu joxe man tey Ousmane Sonko su ma wowoon nii dama Karim maa la may 200 000 yi ma bàyyi ko xam ne li ma yaakaar ci moom ci moom laa koy amee parce que li ma bëggal Sénégal gëm ko moom laa dégg mu di ko wax ba Sénégalais yi gëm ko gis ko lañ doon jooy depuis 60 ans ñu gis ko ci benn nit boo xamante ne nii yorul juróomi dërëm nit ñi ñooy cotiser pour def ko yóbbu ko présidentiel ñoo cotiser yóbbu ko législatif ñooy cotiser yóbbu ko présidentiel Sénégal yëpp jug ànd manko dañ doon bëgg a dee yàlla may ñu am nit koo xamante ne nii au moins am na éthique déontologie engagement boo xam ne da ciy sóoraale diineem am ay valeurs yu nekk ci moom kuy wax di sóoraale yàlla mais soo ay nag kooku nag dëgg-dëgg Sénégal lan lañ bëgg nag Sénégal lan lañ bëgg léegi nag yeneen homme politique yi bu fekkee loolu nag saa yi loolu nag ku mu naxari nag di nga sonn nag parce que yàlla moo def nit ñi dañ leen yàgg nax dañu naxee Senghor daf ñu nax Abdou Diouf nax ñu Abdoulaye Wade dem ba ci biir këpp lépp ci suuf Macky Sall yoot ba jot ci pouvoir bi boobu léegi ñooñu nekkal fi tubaab bi mais ñu am koo xam dafa ñëw carrément nekk nit ku set ay loxom set mais non mais loolu di nga ko foowee di nga ko tëggalee dara léegi ñi ngay gis ci réseaux sociaux yi nii ñooñu man xaw ma leen xamoo leen te gëm naa ne noonu leen Ousmane Sonko ñàkk xamee Modou Mbaye man duma am gàcce Sëñ Touba laa yaakaar way yaay ni ma Sëñ Touba walloo ak ni ma dimbalee sasoo naa téeméeri nag sax màggal barki laay la Modou Mbaye fi tubaab bi sama jabar laa ko may xam nga damaa bëgg sama jabar te sonn na ci combat bi jigéen bu set la man fan laa jëm kii waay xam nga la la damay suul sama bopp léegi nopp lu benn yoon gas
damay suul sama bopp billahi damay suul sama bopp léegi moom bu ñëwee gisatuma fekk ma ne meng suuf di dee moom ma man kii damay suul sama fii bopp xañ na fii moom bopp xañ na moom secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kattan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci Sirul Masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kattan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kattan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju jat la comme mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kattan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankatu yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kattan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpaŋub waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz